waaw tey Bamba Milano laa teewaloon sama gaañ la sama xarit la waaw di ko wax ni ko xama lamb moom nii la quoi da ngay commencé ci suuf dem ci kaw di ko ñaanal balaa déwén yàlla tëgg ay journée yu am solo yu mag a mag a mag a mag a mag lii dafa baax si lamb jël xale yi indi si kaw loolu lu baax la Bamba. Guédiawaye temps yi dafa mel ni ngeen nekk ci crise dégg naa. crise la. crise bu daanu rek. kan moo daanu Guédiawaye waaw ma ko daanu waaw waxal ko daanu kay Guédiawaye nga naan dañoo nekk si jëmee yàlla na yokk xam nga li ma bëgg a wax. waaw yàlla na yokk gën a jëm sa kanam voilà noonu la demee. yàlla na yokk mais am na benn écurie bu fa nekk écurie Walfadjri jamono ji ñu nekk xale yi fa nekk macha allah. waaw mais lamb noonu la lamb day tourné rek noonu la écurie Walfadjri ay champion ñoo fa nekk ay boy yoo xamante ni xam nga boy comme seen bopp lañ ñu ngi leen wax ñu gën a góorgóorlu te xam ne lamb noonu la gën a nekk benn gis nga mbooloo fu mu am dara du fa xaj waaw mais fu tas rek seytaane mën a jaar fu mu waaw voilà di leen ñaanal yàlla leen yàlla suturaal cat seexlu leen ñu nekk écurie bu gën a dox ren ci écurie yi ci kàttanu yàlla loolu la leen ñaanal di ko ñaanal bépp mbëru Guédiawaye. Maguette Seck gannaaw ba nga fi feree neer xale bi ba léegi Maguette Seck kenn mënoo ko doon dégg mu am combat Maguette Seck coow li dafa bari. waaw coow li bëri ko. coow li dafa bari ci Maguette Seck laa bëgg a bëral Maguette Seck laa bëgg a bëral. non man booy ñëw bu ñu combat bu taxaw. bon non am naa combat bu yàgg yëgoo ko. man ak Général Fass. Balla Gaye Siteu man ak Général Fass ñoo war a bëri. loolu xanaa war nga ko mën a yëg. yëg nañ ko bu yàgg. voilà noonu la demee nag. mais yaa ngi Général bu Fass combat dàq ko. waaw combat bu neex la may entraîné di waaj di xaar nekk su lu ma war a nekk nag voilà. mais Maguette Seck état bi mu indi keroog bu ñu bëree doomu mbër mi di seet ci kayre bi. waaw ndax état boobu ba tey Maguette Seck. bu ko raw laa indi combat bi bu rawul boobu laa indi dinaa indi état boo xam su ma sumee ko àdduna yëpp nga xam ne soxla naa làmb te loolu moo ci am solo quoi di ñaanal bis boobu yàlla nekk bis bu réussir yàlla nekk bis boo xamante ni xam nga bis bu àdduna yëpp doon xaar bu jàll si jàmm loolu la ñuy ñaan quoi di waaj ñun suñuy entraînement nekk si lu ñu war a nekk di waaj ñu ñuy jàppale mucc ayib ba tax na ñun waruñoo def erreur dañoo war a gëm suñu bopp xam ne ñun carrément kan xam nga benn nit bi sonn ci yow war nga mën a góorgóorlu quoi rayante am jom ba moom nga am satisfaction boo ko satisfaire quoi loolu la dem. bëreeg waa Fass métti na. comme bëreeg Fass méttiwul comme bëreeg écurie yeneen la rek. non Fass bokkul ak yeneen écurie yi. wallaay benn la rek comme bëreeg ñeneen ñi benn la rek wóor naa alxuraan man bëreeg kii bëreeg kële benn la man boo sampee bopp damay bëre boo sampee benn tànk damay bëre moom naa bëre rek. ñu nga bëre rek. incha allah waaw ay génn koo dem Dakar Ndiaye jot. non génn ko man damay desaat Dakar defaat wàq nguuna foofu doo ko làppali dem. da ngay wax nguuna doo ko dellu. doo ko làppali dem waaw. te loolu da nga bëgg a saxaat biir Fass. non dama fay saxaat damay tawaat su ma taalee kii damay bëri rek si kàttan yàlla. yow gëm nga ni da ngay daan Général. incha allahu rabbi bu dee jàmbaar ak jom ak am fulla moo koy maye dama koy am incha allah dinaa wane jàmbaar bu ak ma jëpp gis dinaa wane ngar mi ku tax ñuy wax dinaa wane fulla ku tax ñuy wax incha allahu rabbi si devant samay nit. devant say nit ñi nga xam ne ñu ngi lay jàppale. waaw li nga namoon na ma toog. déedéet non fu toll nii nam ma dara lu ma namu toggantu ko persan waaw man am na problème mu àdduna fu toll nii sama lamb méttiwul lu ma soxla maa ngi ciy nekk sama dund macha allah sant yàlla daal fu mu toll nii daal di xaar bis bi jot rek laay xaar. persan daal yéex naa ñëw. non persan kooku yàlla moo ñu boole quoi yàlla moo ma boole ak moom mu nekk nit koo xamante ni xam nga deful dara pour man damay toog ba si àll bi sax ma woo ko père lii ak lii mu def
père lële mu def di ko ñaanal yàlla na ko yàlla suturaal lépp lu mu bëgg rek suñ borom matal ko ci kàttanu yàlla voilà yàlla sàng ma mbalaa bi sutura ko ba ma fay ko loolu muy wane jom wane fulla wane fayda cat bañ ma jiitu voilà. bu dee combat ba nga xamante ne ñëpp dañ naan Maguette Seck dafa war a confirmer par rapport ak dernier combat bi mu bëree. waaw lamb loolu la man lamb ju ma bëree loolu la ñuy wax lamb ju ma bëree dañuy wax dafa war a confirmer te man confirmer ku bëre 29 combats 7 défaites benn match 21 victoire loolu bu ko def maanaam carrière bi moo bari ay dog-dog. non non man sama carrière musuma ne balance musuma tegale defet mais lamb nag sax mënuma la loolu lay dërul lépp quoi xëy na def suñ borom moo ko dogalee noonu te incha allahu rabbi yaakaar nañu suñ borom am na leen loolu ñu dencal beneen yàpp bu bokk ak géej quoi voilà ñun ñi nga entraîné nekk suñu ñu war a nekk dem suñ bopp nag te incha allahu rabbi bu dee jom rek mooy maye nag incha allahu rabbi dinaa si def jom. yàpp bi ñu la dencal dafa nekk ci benn case. waaw te buntu boobu noonu général bu Fass dafa taxaw pour nga dem ci yàpp ji faaw nga jaar ko. non faaw ma jaar ci moom faaw ma jël lu métti doog a dugg ci yàpp bi. faaw nga jël lu métti. voilà moo tax man ak général nag lamb la joo xamante ni général lu mu namul namu ko si lu mu namul rek namu ko si. lu mu namul namoo ko déedéet. yamu ca ku la ci bëgg. non ma jël man musuma bëgg lu yomb man musuma bëree di bëgg lu yomb la wax yow. laay la Sa Thiès ak Zarko. non Sa Thiès laa faral yàlla na ko Sa Thiès daan jël ba amul benn werante. Zarko sa gaan la dégg na. yàlla tere Zarko. faraloo Zarko. Zarko problème bi. boo ma joxee paaka ma rend ko. allah Zarko man doomu géejawaay laa man géejawaay mooy daw sama yaram. man géejawaay moo ma gënal lu ma am barke Seydina moo xam su may bëree sax da ngay xam ni géejawaay laa juddoo fa laa yoroo géejawaay ñi fa juddoo yaroo fa bu ñu bëree da ngay xam ni ñii fa lañ juddoo yaroo fa. dañuy teg non man lu mu lëndëm bukki for bëy. lu mu lëndëm. bukki for bëy. man dama faa sam bopp. nekk paa dëgër ne doon der. baax sama bopp waaw. kon li booy di wax dëgg la. dëgg la mais paa bu dëgër laa. dama dëgër naa man kii na. waaw day la kenn ñemewul. ah barki démb moo njaay la fi Kaakour rek tëbali sama kanam. yow toogal waay Kaakour ne bëgg kooku waxuma ay waxam mais dama ne. fi ñëw mu ne la doo jàll doo dee. Kaakour ne man maa ko fekk doo gis doo paas. maa ko tudd. waaw boo paree nga wax. Acide en fer X9 numéro 2 ñaari mbër yaa ngi ci géew bi arbitre a ngi consulté ay siisam premier combat spécial Bamba Milano moo ñu woo le 3 mai 2025 arène nationale X9 numéro 2 Acide ñu ngi Leewtoo X9 numéro 2 Acide Zeyna mu ngi noonu X9 ak Acide moo ñu wan ginnaaw ñu ngi jàkkaarloo X9 Acide X9 Acide X9 maamu na ci koom la ilaha illallah X9 door na ko la ilaha illallah la ilaha illallah wuli la ilaha illallah wuli ay waay kër wal fajiri ay waay ni la ilaha illallah la ilaha illallah X9 ay X9 dem na Njombe X9 dem na Njombe la ilaha illallah X9 dem na Njombe de X9 dem na Njombe de la ilaha illallah X9 dem na Njombe de X9 dem na Njombe de X9 dem na Njombe la ilaha illallah X9 dem na Njombe waa Père Gora waa mais Père félicitations macha allah liggéey baa ngi rafet